أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم حاد له الله ما اختار له واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki julliti bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunuy jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi Seexil Xadiim di ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaqa mu yàgg fi lool tànd ku wér bokki ñu dikk ak yéen ci ndénkaane yi Sëriñ Tuuba ak i njàngaleem yu tedd yu selli te fees dell ak i leer ak i njariñ nu di ko toxale ci téere yi sëriñ alxaaji Mbàkke yi xaadimul xadim ibnu sëriñ Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér bokk ñu ci téere bii di addiyaafatu samadi min ahadisil xadimiya maanaam ndénkaane sëriñ Tuuba xaaj bu njëkk bi nu fas yéene jàll ci ndénkaanub ñaar fukkeel ci téere bi bismillah bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na jëfi njekk yi dañuy fekk yu bari ci ay ñaawteef ku dul xëccoo dañ koy xëccal kuy xëccoo ñu bàyyi kook boppam gën gi yiw mooy bàyyi mbir yi ci loxoob ki moom mbir yi ak mbindeef yi wér na lool bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na jëfi njekk yi sëriñ bi nee na jëfe njekk yi maanaam ngay jëf njekk jëfi njekk yi dañuy fekk yu bari ci ay ñaawteef ku dul xëccoo dañ koy xëccal kuy xëccoo ñu bàyyi kook boppam gën gi yiw mooy bàyyi mbir yi ci loxoob ki moom mbir yi gën gi yiw mooy bàyyi mbir yi ci ki moom wala ci loxoob ki moom mbir yi ak mbindeef yi wér na lool wallaahu a'lam yàlla sunu borom sax ci dégg topp nu jàll ci ndénkaanum ñaar fukkeel ak benn bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na wafxalul xayra laallakum tuflixuun loolu ay alxuraan la jëf leen yiw jëf leen yu baax yi ndax ngeen bokk ci way texe yi ku bëgg loolu nag sëriñ bi nee na ku bëgg loolu nag danga yéene aw yiw maanaam wafxalul xayra la'allakum tuflixuun jëf leen yiw wala jëf leen lu baax ngir ngeen texe sëriñ bi nee na ku bëgg loolu nag dangay yéene aw yiw ndax aw yiw ku ko yéene wax ko ku ko wax def ko sëriñ bi nee na aw yiw ku ko yéene wax ko ku ko wax def ko ak texe mi ngi juddoo ci jëf yu yiw yi sëriñ Tuubaa nee na ak texe mi ngi juddoo ci jëf yu yiw yi di jëf ak yiw ci la texe di juddoo ci la texe di juddoo naka noonu ak texe di mi ngi juddoo ci jëf yu bon yi sëriñ bi nee na ak texe di mi ngi juddoo ci jëf yu bon yi ku saxal yéene aw yiw ak wax aw yiw ak def aw yiw ak taqoo aw yiw ku la yéene aw ay wala mu wax la ko wala mu def la ko ku la yéene aw ay wala mu wax la ko wala mu def la ko du la lor day dellu fa mu jóge woon ci buntub li sunu borom wax ne man amila saalixan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem
sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na wafalul xayra laxallakum tuflixuun ku bëgg loolu nag dangay yéene aw yiw ndax aw yiw ku ko yéene wax ko ku ko wax def ko ak texe mi ngi juddoo ci jëf yu yiw yi naka noonu ak texee di mi ngi juddoo ci jëf yu bon yi ku saxal yéene aw yiw ak wax aw yiw ak def aw yiw ak taqoo aw yiw ku la yéene aw ay wala mu wax la ko wala mu def la ko du la lor maanaam du yegsi ci yow day dellu fa mu jóge woon ci buntub li suñ boroom wax ci alxuraan ci aaya bi man amila saalihan fali nafsihi wa man asa fa alayha ku jëf lu baax rek day dellu ci boppam rek waaye ku jëf ab safaan it ca moom lay delluwaat rek am na ndénkaan lu sëriñ bi wax ne kenn deful kenn dara kenn defalul kenn dara lu waay def boppam walla alam yàlla suñu borom saan ci dégg